من الخديم إلى المخدوم ميزان لا ينتهي أجره كيل وميزان من الخديم إلى المخدوم ميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di ziare ñëpp ci weer wu màgg wi ñu génn ak bis bu màgg bi ñu jóge di fas yéene indi fàttalante yu gàtt rek comme niñ ko baaxoo defee. ñu bëgg a ñëw tey ci tàmbali firig xasidatu tuxfatul awwaa fi taxmiisi astaghfirullah, ñu gën koo miin ci taxmiis, nga xam ni dafa nekk xasida gu am solo lool boo xam ni tur bi rek moom boo ko déggee mën ngaa wax ni sëriñ bi junjunati li nga xam ni moom la bëgg wax ci xasida gi muy istighfar, muy jéggalu yàlla suñ borom. ndax jéggalu suñ borom dafa nekk farata boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digleel boppam ba mu dem ba wax ni sax mosuma xëy benn bis moom yonent bi bu dul ne dina ci jéggalu yàlla téeméeri yoon te daawul toon suñ borom. kon istighfar moom lu mat a def la, waaye nag suñu lott ak suñu ñàkk xam suñu borom moo tax sëriñ bi bëgg ñoo dimbali ba tax mu bind xasida gi nga xam ni tuub moom lu mu yàgg soññee la. ba boo xoolee bind na yeneen xasida yu bari yoo xam ni ci wàllu tuub la jëm, ku ci mel ni ay astaghfirullah bihi tawbatun nasuh, yooyu yëpp ci wàllum tuub la. waaye xasida gi moom daa am jégleeg boppam ci biir xasida yi, ndax li ñuy wax rek ni suuf yëpp moom wala suuf yi ëpp baax naa bayee, waaye nag daa am suuf yu gën a mën a nangu. kon xasida gi dafa mel ni noonu ci digganteem ak yeneen xasida yi nga xam ne xasida istighfar la, muy xasiday tuub. xasida gi nag boo xoolee sëriñ bi mi ngi ko bind ci baxru basit comme ni ñu ko xamee, nga xam ni baxru arab yi ni ñu ko xamee fukki baxru juróom benn yi sëriñ bi mi ngi ci tànn baxru basit, muy mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun, nga xam ni ci màndaxa boobu la ko sëriñ bi tënkee, muy alhamdulillahi bil ifrani wal karami summa salaamaani addal xalqi kullihim, nga xam ni noonu la ko bindee. waaye it boo dikkee ci tur bi ba léegi li muy tekki boo xoolee tuxfatul awwaah li muy tekk fii mën ngaa wax ni mooy kadoog ki nga xam ni dafa bëgg a jubu boroomam ngir di ko jéggalu ba noppi am jooyu xol, nga xam ni xolam day metti lool ba muy jooy ngir dem di jéggalu boroomam ngir bàkkaar yu bari. waaye it mu jeexale ko ni fii taxmiisi astaghfirullah, nga xam ni loolu da koo tënkee ni mooy ci juróomil astaghfirullah. loolu nag bu ñu ko déggee mooy lan, mooy xasida gi da ko bind lu yéeme woo xam ni dafa def chaque ñaari ajz ak sadrul bayt comme ni ñu ko xamee muy xabb, nga xam ni dafa def chaque ñeenti xabb mu tàmbalee beneen juróomeel bayit ba astaghfirullah. kon loolu mooy taxmis, mooy juróomeel, nga xam ni kon noonu la ko tënkee lu mooy ci tàmbali gi nga xam ni dafa bind juróomi bayit doo ko indi astaghfirullah gi. waaye bu weesoo loolu ci biir foo leen mënti jàng rek da ngay gis mu teg ñeenti xabb ba noppi doo ko indi astaghfirullah ci juróomeelu bayit, moo tax loolu mooy taxmis kon. waaye it boo xoolee xasida gi ba léegi ci wàllum grammaire, mooy ci wàllum naxu da nga ciy gis yéemewu mbindum sëriñ bi, nga xam ni kon mën nga cee wax ni lu bari feeñ na ci, lu ci mel ni baraatul istihlal. loolu bu ñu ko waxee moom baraatul istihlal mooy dafa bokk ci li ñuy xamee ci wàllum balaaxa wala ci wàllum arud, nga xam ni nit ki bu tàmbalee rek xasidaam bu indee matla bi rek yow da nga xam ni ci thème bi la bëgg a waxtaane, nga xam ni kon boo liiree tàmbali xasida gi rek dalay wóor ni moom kii ci lii la bëgg a wax, muy sëriñ bi ci jéggalu yàlla suñu borom ak jéggalu jaam ñi képp la ciy wax. waaye it boo xoolee ci biir xasida gi sëriñ bi leeral na ci lu bari, leeral na ci doyadig doomu aadama, leeral na ci it ni yàlla suñu borom màggalee doomu aadama, waaye ñàkk doomu aadama ñàkk xam day goo ko suñu borom jox ba tax muy def yenn ñaawteef yi ak yenn bàkkaar yi. moo tax nag yooyu yëpp la sëriñ bi boole jéggalul ñu ko ci lan, jéggalul ñu ko ci ay anam yu yéeme yoo xam ni sax day dem ba ci biir xasida gi muy wax ni yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma limu duusi géej gi, wala maa ngi lay ñaan nga jéggal ma limu pàkki suuf yëpp, wala maa ngi lay ñaan nga jéggal ma limu bépp picc boo xam ni sab na rek ñu mënti toll buñ bindee àdduna ba léegi maa ngi lay ñaan nga jéggal ma lu toll noonu. nga xam ni kon xeetu jéggalu googu moom mën ngaa wax ni fii képp ci xasida gi nga ko mën a gis.
waaye it boo xoolee xasida gi ba léegi sëriñ bi mi ngi ko def ci 85 abiyat muy kon juróom-ñett fukk bayit la ak juróom kon sëriñ bi ci loolu la bind xasida gi te it bi ñu leeral lenn rek ci njëriñ yu bëree bëri yi nga xam ni xasida gi amee na ko donte mënuñoo indi lépp sax nga xam ni dañ ciy wax lenn rek yenn source yoo xam ni yu wér la te sëriñ bi moo ko waxal boppam mu am calaloo bu wér it nga xam ni wax nañ ni boo deewee ci téere Sëriñ Alaaji Mbàkke da lay wax ni xasida gi ku ko jàng mel na ni ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki junni at jaamu yàlla buñ nangu kon loolu lu mat a bàyyi xel la ndax juróom-ñaar fukki junni at moom nit jàpp naa ni mënu koo dund waaye nag kon buñ la defalee jaamu yàlla buñ nangu war nañoo góorgóorlu di ko jàng xasida gi ba léegi tamit dañ lay wax naan ni xasida gi boo ko jàngee dinañ la faral bakkaar yi juróom-ñaari fukki at muy 70 ans bakkaaru 70 ans yoo xam ne daana ko toon suñ borom dina ko jéggal ba tey nga xam ni day dem sax ba Sëriñ Abdourahmane Mbàkke yàlla suñ borom dolli ko leer moo xam ni day wax ni xasida gi maam doomu aadama mbindeef biñ sàkkee aadama ak léegi defu fi bàkkaar bu war a tax mu jàng xasida ak taxmiis jéggaloo ko yàlla suñu borom nga xam ni kon xasida gi moom xeeti jéggalu yi ci sëriñ bi dëxëñ moom mën ngaa wax ni moom képp xam bu mu xam boromam moo tax mu bindalee ñu ko noonu waaye it bu ñu xoolee xasida gi nga xam ni sëriñ bi mi ngi ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim comme ni mu koy defee rek nga xam ni ku xam bindum sëriñ bi moom xam ni léppam ci yàlla suñu borom la koy tàmbalee ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman tuhfatul awwah fi taxmiisi astaghfirullah waaye bi mu waxee loolu ba noppi nag mënoon naa ñëw rek indi bayiti direct waaye def ko dafa jiital indi ay ayat quraaniya mooy ay aaya alxuraan yoo xam ni day wax ci jéggalu day wax ci tuub day wax ci delluwaat nit ñi ci seen borom nga xam ni boo xoolee bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mu tàmbalee ni baada a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa a'zama ajran wastaghfirullaha inna allaha ghafurun rahim nga xam ni dafa indi aaya boo xam ni li suñu borom wax mooy lan yéen nit ñi lépp loo xam ni jëf ngeen ko ci lu baax rek ne leen wóor ni suñu borom dencal na leen ko di ngeen ko fa fekk waaye loo leen jëf ci lu bon it xam leen di ngeen ko fa fekk kon nag wastaghfirullah da ngeen tuub jëm ci seen borom nga xam ni kon da ngay xam ni tuub moom farata la boo xam ni yàlla suñu borom moo koy njëkk a digle ci alxuraan ndax li mu wax muy wastaghfirullah boo ko doon yóbbu ci français da nga naan impératif la utiliser muy kon digal lu ñu war a def muy di tuub suñu borom ndax doomu aadama matut suñu borom moo ko bindee fàtte suñu borom moo ko bindee mu koy tooñ nga xam ni moo tax ba mu wax ni sax ci xadis qudsi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni yéen nit ñi boo leen dul woon tooñ suñu borom di ko jéggalu yéen ñëpp di leen fi jëlee di bind ñu koy tooñ di ko jéggalu kon jéggalu yàlla suñu borom lu mat te def la te nit ki fu mu jéggaloo boromam rek ba yëg ko ci xolam na ko wër ni suñu borom naggoon na ko jéggal góor mu teg ci ne beneen aaya alquran ba léegi walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahima kon muy beneen aaya boo xam ni yàlla suñu borom day wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi ni ko jullit ñi bu doon nag dañuy tooñ seen bopp ba noppi di ñëw ci yow di jéggalu yàlla suñu borom ba noppi di jaaree ci yow ngir nga leen di jéggalul dinañ fekk yàlla mu doon buur bu baax bu tedd boo xam ni fu ñu ko jéggalu see rek mu jéggal leen nga xam ni kooku foofu dañ fay déggaatee mën ngaa wax ni dañ fay déggee ba léegi ni wastaghfara lahum rasulu mooy kon wasila kon nit ki buy jéggalu boromam mënta ñàkk mu am wasila mooy suñu sëriñ yi xam ni war nañ leen a fonk lool ba fu ñuy sàkkoo leen ci suñu borom rek war koo jaare ci ñoom nga xam ni loolu lu war la kon ba léegi mu teg ci ne beneen aaya afala yatubuuna ila llahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim nga xam ni kon fii aaya bi sabab bi mooy yàlla suñu borom li mu doon wax ak ñi nga xam ni ñooy chrétiens yi ñuy ñettal suñu borom nga xam ni bi mu dalee seen kaw ci aaya ba noppi li mu ko jeexalee aaya bi moo nekk nii afala yatubuuna ila llah bi mu leen waxee ba noppi dafa ni ndax du ngeen tuub nag jëm ci yàlla ndax yàlla moom du ñett kenn képp lay mën a doon moo tax ilayhi ilallahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim te fu ñu jéggaloo yàlla suñu borom rek li leen wóor ni yàlla suñu borom buur bu màgg la boo xam ne day jéggale te borom yërmande ju bëree bëri la mu tegaat ci beneen aaya ba léegi nga xam ne lii lépp ci aaya istighfar la ci biir alquran mu ne wa man ya'mal su'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima
nga xam ni nee na képp koo xam ni def nga jëf ju ñaaw wala nga tooñ sa bopp la waxul nga tooñ yàlla nga xam ni boo defee bàkkaar na la wóor ni kon sa bopp nga ko def ndax ëllëg liñ la cay fayee yow lañ koy defaat bu dee lu baax nga def yow lañ koy jox bu dee lu bon nga def yow lañ koy fay nga xam ni kon da ngay gis koo xam ni mën naa jël alalu jàmbur naan ay tey dal naa te na ko wóor ni moom dalut wala suñu dal baaxut kon mat naa bàyyi xel lool moo tax aaya bi ba léegi ci ayat istixfaar yi la bokk mu tegaat ci ni wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud nga xam ne aaya bi sayyiduna Shuayb radiyallahu anhu yonent yàlla Shuayb moo ko daan wax aw ñoñam muy lan dee leen jéggalu yàlla suñu borom ba noppi di tuub jëm ci moom ndax yàlla suñu borom yërmande la te am na ñeewant ci yéen mu ne wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilu samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin nga xam ne aaya bi mën nga wax ni Seydina Hud alayhi salaam moo ko waxoon ñu ñam Aad nga xam ni dañoo toogoon ñetti at yoo xam ni maam seen dëkk dafa amul bekkoor mënuñoo taw seeni jigéen mënuñoo wan na lor nga xam ni ñetti at yoo xam ni moom jigéen réew mépp jigéen mënu fee wan na lor te taw mënu fee am ngir mooy buñ jàmmee suñu borom Seydina Hud ni leen tuub leen jëm ci yàlla nga xam ni kon boo xoolee yii yëpp muy lu mënti doon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari waane nit ñëw ci moom ni ko damaa ñàkk loolu bëgg alal mu digal ko ni ko del tuub nit ñëw ci moom ni ko damaa bëgg tuut tànk mu digal ko ni del saxoo tuub kon tuub lépp lay defar nga xam ni lu mu mënta defar rek ci dundu doomu aadama bi amul ndax tuub mën ngaa wax ni mooy liy raxas jëmmi doomu aadama bi balaa ci suñu borom def dara xam ni ndax moom balaa nga cee defu ñam pour lekk ko foofu xanaa di nga ko raxas ba mu set kon nag bëriwaa na kuy laaj yàlla suñu borom te fekk na ñàkku nangu laaj ga ci moom la kon bu saxoo tuub rek suñu borom dana ko defal li nga xam ni moom la bëgg mu indiwaat beneen aaya ni fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaban mu yàlla suñu borom aaya mu digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa sabbih bi hamdi rabbika na ngay sàbbal sa borom ba noppi di ko jéggalu ndax moom kat boroomu njéggal la boroomu yërmande la mu kon yooyu mooy aaya yi mujj yi nga xam ne sëriñ bi moom la indi jëlee ko ci alxuraan muy aaya yi tuubi mu indee ko benn ñaan labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayk mooy yàlla suñu borom wuy naa la ci lépp loo xam ne rek woo nga ma muy ci diggale lu baax ak tere lu bon ak jëf lu baax waaye nag maa ngi lay ñaan wa sa'dayka muy sa ñaari texe yi texe àdduna ak texe àllaaxira yàlla mu ko defal ngir lan wal xayru kulluhu bi yadayk ndax yiw yëpp ci sa loxo yow képp la nekk yow yàlla suñu borom mu ne abduka daif sa jàmm bu lott bi sa jàmm bu xeebu bi man mii bay nay dayka tey sukk naa ci sa kanam ñëw naa ci say yoxo ngir nga may mag texe ngir nga jéggal ma muqirran ala nafsihi bi zambi wa zalal waaye nag mu doon koo xam ne dafa reconnaître daa nangu ne moom ab tooñkat la kuy tarxiis la ci li nga xam ne tere nga ko waaye nag jéggal ma rek ngir sa jëmm mu ne raaxiban fii xufraanika lenn képp laa bëgg muy sa yërmande ak sa jéggal kon nag jéggal ma mu ne wa taqabbulika lahu fil amali waaye nag di la ñaan itam bépp jëf boo xam ni maa ngi koy def yàlla nga ma ko nangul moo tax mu ne qaa'ilan imtisaalan li amrika doo ko teg ni alhamdulillahi dil gufraani wal karami summa salaamaani addal xalqi kullihimi nga xam ni dafa wax ni alhamdulillahi mbooleem xeetu cant yi rek kenn képp la ñeel muy yàlla suñu borom moom mi nga xam ni mooy dil gufraan mooy borom njéggal waaye it moom mooy borom tedd la moom yàlla suñu borom muy wal karami waaye mu teg ci ne nag summa salaamaani addal xalqi kullihimi waaye nag assalaatu wassalaam ndax salaamaani li mu ko utilisé ko arab da koy nangu ndax boo xoolee mën nga gis ñu naan la alqamaraani ñaari weer amul waaye lim ciy jublu mooy jant bi ak weer wi noonu la lay waxaa ni addaa'ibaani kon assalaamaani bu ñu ko waxee mooy assalaatu wassalaam muy julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom wala ñaanal ko yàlla mucc ak xéewal waaye mu ne loolu lépp nag yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ban melo ci ban dayo mu ne addal xalq limub mbooleem mbindeef waxul limub nit ñi de limub mbooleem mbindeef lépp lu yàlla bind yàlla na yàlla suñu borom def loolu ay xéewal ak mucc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni ala lazi saada fi l arbaai wal ajami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni doon na sangu képp koo xam ni arab na wala képp koo xam ne ajam la waaye fii arab yi mu jubloo wax sax mooy ñi nga xam ne arab pur la ndax arab dañ koy séddale ñetti xaaj am na lu ñuy wax arab mooy koo xam ni moom nature am ci arab la am na lu ñuy wax mutaharrik mooy koo xam ne day arab bi di solo li ñuy solo di jëfe li ñuy jëfe
am lu ñuy wax nag mustaarib boo xam ni moom mën naa am impact ci wàllum arab moo xam ci seen wàllum làkk wala mu dëkkoon ak ñoom wala mu nekk ak ñoom kon ñetti arab yooyu moo xam waaye sëriñ bi mu ci jublu mooy moom ñi nga xam ne dañoo nekk arab pur yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen sang waaye ñi nga xam ne nekkuñu arab ndax ajam buñ ko waxee rek mooy képp ku dul arab ci ajam ngay dugg képp ku dul arab it yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa sang kon mooy sangu mi def yëpp mu door a andi turam muhammadin xayri xalqillaahi albihim mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën gi mbindee fi yàlla suñu borom yi nga xam ni képp ku sa bopp jëm sa kaw tànk yi jëm ci suuf rek xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën waaye tamit albihim te moo leen ëpp xel moo leen gën a ñaw xel kon xam naa foofu la ñuy daanale asalaamaaleykum wa rahmatullah